بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم الجليل الكبير سبحانه هو الله الواحد القهار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا المكتوم شيخ أحمد بن محمد المختار السالمي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi déglu wax ji wala ngay seetaan vidéo bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaar te di la ñaanal jàmm ak sutura di ñaan yàlla sunu borom lépp luñ def yàlla na yàlla nangu ko barke alquran ñu ngi ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm jongante bii nga xam ne moo xamoon démb yàlla na sedd guy barke alquran ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla jox yàlla na leen jik waaye yàlla may leen ndam rof leen kàttan bañ mën a def li leen jaamu yàlla yi wóoloo yàlla buñ ci gis benn jafe-jafe lépp yàlla na sedd guy te jig Sénégal barke alquran ñu ngi woon mujjoon a firi ak yow wala tad'u ma'a allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilayhi turja'un mu mel ni loolu la ñu mujjee woon a jàng waaye tey ñu ngi war a commencé ci suuratul ankabut saaru jargoñ wi moo tax wax naa la ne la yàlla dara tuutiwul ci moom tekkiwul ne saar bi yëpp nag mbiram jargoñ lay wax waaye dina ci wax mbiram jargoñ léegi nag dañu jël lenn saar wi rek tuddee ko lenn li saar baa ngi wàcc Makka juróom benn fukki aaya la ak juróom ñeent borom bi ne alif laam miim muy tekki ne yàlla rek moo xam lam ca namu allahu a'lamu bi muraadihi bi dalik loolu la waaji wax waaye moom moo ko wax nag moom loolu la wax nee na yàlla moo xam lam ca namu waaye wax na dëgg nag wax na dëgg de waaye moom li mu wax xamu ko ndax moom lam namu ci yàlla moo ko xam mooy dafa wax ne rek duñ koy xam kon waaw wax na dëgg nag yàlla rek moo koy xam waaye moom lam foog yàlla modul yàlla parce que daa foog ne yàlla benn jëmm la bu toog benn place boo xam ne moo xam lépp bari xam-xam ba dee waaw moom loolu la foog yàlla moom daa foog ne yàlla moomee moo ko xam waaye moom yëgul ne yàlla fa ànd ak moom yàlla mi ànd ak moom saa yu ko yëgee rek xam alif laam miim gisoo ko waaw loolu mooy yàlla rek moo koy xam wax na dëgg waaye moom li wax xamu ko wax na dëgg de waaye yàlla rek moo koy xam mooy li ma wax kullu shay'in haalikun waaw jëmu yàlla jëf des kon kay jeex na kon yow saa wooree sa bopp rek ba yàlla dund rek nga xam ko waaye nag bu fekkee yaa ngi dund yàlla dund waaw kon xamuloo ko yàllaa ko xam de waaw kay mais boo fi newul yow yàlla ne fi kullu shay'in haalikun illa wajha jëmu jee fi ne te kon jëmu ji day xam di waaw kay mu ngoog kon alif laam miim mu ne yàlla moo xam lam ca namu axasiba moo ndax dafa foog annaasu nit ñi ay yutraku ba ñu bàyyi leen rek
an yaqulu ñuy wax ne amanna gëm nañ rek waxum te fekk ñoom laa yuftanuuna deesu leen fitnaal mu ne moo ndax nit ñi yow da ngay jàpp ne da ngay toog fi rek ni mu neexee nga ne gëm naa yàlla gëm naa yàlla noonu rek waaw man ku gëm yàlla comme ni nga koy déggee ci yéen yi léegi ma wax la waaw man gëwuma kenn diw rek laa gëm loolu jërul wax li nga gëm sa xol bi jàpp ko rek man diw rek la man nangam waaw man ku gëm yàlla laa nangam waaw léegi nga ne yow gëm nga yàlla mu yem ci wax te buñ la nattoo nga daw kon gëm yàlla neewu fa mu ne ndax da ngeen a foog ne da ngeen wax ne gëm naa yàlla rek ñu bàyyi leen ci seen wax gi rek ngeen yem ci te duñ am benn fitna buñ leen teg ba xam ndax li ngeen di wax dëgg la wala déet waaw noonu la ñuy def boo ne gëm naa yàlla boo ne yaa rek laa gëm wala boo ne diw rek laa bëgg diw rek laa gëm yàlla dalay nattu ci moom ba xam bu la nattoo ci moom boo ko bu dee muñ nga nattu ba te continuer ñu xam ne waaw yow moom tabaarakallaahu gis nga ko ndax bokkoon na ci bëgg yàlla albala ba u mahabba ba moo doon albala nattu moo kon da ngay nangu ñu nattu la ci biir yàlla nga muñ ko ci biir yàlla subaa ñu xam ne kon fay la alhamdu waaw kay kon bul wax ne gëm naa yàlla te buñ la nattoo nga rikkile loolu mooy masala nekk ci mbir mu baax nga nekk ci ay nattu fekk la fa nga commencé rikkile xam nga gars yi ndeysaan mën nañoo commencé loolu waaye nag bu nattu ñëwee ñu daw lii kay juguma lii kay nangam kon ana yàlla génn fa waaw lii diw la lii dañ ko def nangam dañ maa def nangam ana allah fa ayna allah gisoo ko waaw ana yàlla kon wala qad fatanna dëgg nattu woon nañ alladina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon fala yaalamanna dina mu xam allahu yàlla alladina gaa yi nga xam ne sadaqu dëggu lañ ci seen ngëm ga wala yaalamanna dina xam alkaadibiina ñi nga xam ne ñoom dëgguñ ci seen ngëm ga waaw xam nga ñun ñëpp bu ñu ñëwee ñu ne yàlla lañ gëm bu dee wax ji rek kenn ku ne mën na ko di waaye nag yàlla mën a xaaba nattu leen bu wàccee nattu ci ñun ñaar yëpp da nga ci xam ku dëggu ki ak nga xam ne dëgguwut waaw léegi te am ku rikkile waxuma dala waaye xiif rek bu la ko yàlla nattu léegi rek nga rikkile xiif rek boo commencé woon julli guddi chaque jour nga julli téeméer rakk nga xëy kaaya ginnaaw suba nga xëy kaaya nga ne ma li may julli baaxul gisoo xam naa daa bëri waaw moo tax ma kaaya julli na bon waaw kan ma wax loolu boo bëggee yàlla ci ngay xam lépp waaw lépp a ngi ànd ak allahu nga ne laa ilaha illallah yàlla maa ma gënal mutlaq waaw boo bëggee yàlla ci ngay xam lépp waaw boo bañee yàlla doo xam dara seetlu ko rek xam fan la bàyyee ko ñàkk fan la bàyyee ko waaw mu ngoog du yàlla jox ki xam yàlla xañ ngi ñàkk waaw kooku xel la atee rek fala yaalamanna allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaadibin am xasiba mu ndax dafa njortu alladina gaa yi nga xam ne yaamaluuna sayiaati ñu ngay jëf ñaaw te mooy bokkaali yàlla ndax ñoom dañuy njortu ne an yasbiquuna ñoom raw nañ ñu ndax ñi mooy yàlla ndax ñoom dañoo yaakaar ne ñoom raw nañ déedéet rawaguñ de waaye saa a ñaaw na saa a bon na maa la nga xam ne yaxkumuuna ñu ngi koy atte seen atte boobu de ñaaw na lool
waaye bon na lool benn waay bu ñuy wax Xabaab ibnul Arat ndeysaan bokkoon na ci njëg ci lislaam bokk ci ñi nga xam ne ñu sonnoon lañ ndeysaan benn bés dañoo toog rasulullahi ci keppaaru kaaba gi rasul sumi jàlla bi mu soloon ngege naa yoo ko ndeysaan te rasulullahi jàmbaar la ngege naa yoo jàlla bi ndeysaan ñu toog ba yàgg xabaab ne ko nii rasulullahi mu ne ko waa ñaanal ñu sëñ bi ñun sonn nañ allahu akbar sonn nañ de da nga ko gis ci diggante sëriñ ak taalibe bi léeg-léeg taalibe bi caalit ndeysaan daw ñu sëriñ bi sëñ bi laa ilaaha illallah sonn nañ trop sëñ bi mbir ne de nangam bi xaw a waxee loolu yonti bi bëri toog ndeysaan ne ko gaa yi leen jiitu woon de yeggoon nañ ci nattu da ngay gis koo xam ne dafa gëm yàlla ñu ne ko weddil mu bañ ñu gas pax biñ gasee pax mu dugg ba tolloog ndigili fii ñu jël minchar mooy si ñu daggee noonu mu ne ñu dagg ndigili mu nekk ñaari xaaj ndax nattu te du tax mu weddi yàlla subhanahu wa taala mu ne ko kon ana yéen mu ne ko gaa yi jiitu yeggoon nañ ci nattu ko nga gis koo xam ne day jël peñe boo xam ne ay weñ lañ ko defaree mu jam ko ci sa tànk bi xëcc ko yàpp bi ñoreeku yax ba des fa ndax ñu ne ko weddil yàlla mu bañ dëggal ngëm yàlla am mu ne ko ndax yéen yegg ngeen foofu waa ji tabaarakallaahu kon a xasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun xeeti fitna bu nekk yàlla mun na la koo teg di la nattu ba xam ndax da ngay resté ci ngëm yàlla gi wala boo da ngay ràlli am na ñoo xam ne waaw bu leen fa nattu fekkee rek ñu ràlli léegi dem xool leneen naka noonu tamit booy ànd ak ku baax noonu lay demee de waay nga ne man kay diw la àndal diw nangam waaye am na koo xam ne diw li tax mu ànd moom lam fay xam rek la wala ngir nit ñi xam ko rek la wala ngir nit ñi yëkkati ko rek la te mu xam ne boo àndee ak moom barkeem ba laafaale ko nit ñi xamaale ko moo tax mu ànd ak moom bu fa demee nag commencé ab ay nattu rek nga gis mu ràlli léegi dem ànd ak keneen keneen ànd ak keneen ba mu jeex mu ne yooyu nag baaxut foo muñu nattu doo fa muuñ loo mun a ne yàlla dina nattu nga muñ nattu doog a muuñ man kaana ku nekk na yarju di yaakaar liqaa allahi dajeeg yàlla fa inna ajal allah naka diggu yàlla boobu la aatin aji dikk la ba pare waaw mu ne ku yaakaar yàlla maanaam jege gim jege ci alu sharia boo koy wax moo tax mu ne la aatin comme iqtarabati saa wan shaqa al qamar mu ne bu fekkee ne gëm nga ne yawmal qiyaama xam na mu ne préparel ndax yawmal qiyaama presque ñëw na ba pare la aatin ñëw na ba pare wa huwa yàlla as-samiu mooy aji dégg waxu jaami al alim mooy aji xam seeni jëf wa man jaahada ku weddina fa innama yujaahidu li nafsihi moom boppam rek la weddi wa man jaahada ku jihaat na fa innama yujaahidu li nafsihi maanaam xamane moom boobu rek lay jihaatal maanaam ku jaahad mooy farlu ci dara léegi nag xare bi ngay dem xeex yi waaye tey amul xare xeex yi waaye def bi ngay def jàngale alquran def bi ngay def waxtaan ngir jaamu yàlla jub coono googu nga cey def ak yeneen ba mu jeex mu ne loolee ngay def bul foo ne kenn nga koy defal yow bopp nga koy defal wa man jaahada ku sonal bakkanam ci mbir fa innama xamal ne yujaahidu mu ngay sonal bakkan ba li nafsihi ngir ñu fay ko yiw ci boppam yow rek la nag loolu moo di jihaad du olof baa du arab la waaye loolu lay firi ci arab ndax inna allaha yàlla la ganiyun ku xoomal la anil alamin walis mbindeef yi ndax yàlla sonal googu nga sonal sa bakkan bi nga ne jaamu yàlla la lan lay jëriñ yàlla loolu jëriñu yàlla dara yàlla nga koy wax ci hadisu qudsi
mu ne yéen suma jaami bu fekkoon ne law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum ma zaada zalika fi mulki shay mu ne bu fekkoon ne seen ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ak jinne yi ak nit ñi da ngeen a xool yéen kan a gën a ragal yàlla ñoom ñëpp ñu jëf mbaax ba taxaw ci maqaama kooku nga xam ne moo gën a ragal yàlla ci yéen mu ne loolu dolliwul ci sunu nguur gi dara dara waaye tamit yéen ñëpp bu ngeen bonoon ba gën a bon ki gën a bon ci yéen ngeen mel noonee loolu ba tey wàññiw ci suma nguur gi dara kon wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi kon lu waay def boppam loolu mooy loolu inna laa yàlla la ganiyun ko xooman la anil aalamiin walis mbindee fii walladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëf as-saalihaat jëf ju baax la nu kaffiranna dinañu baal an ñoom sayyi'aatin seen ñaaw-ñaaw ya wala najziyannahum dañ leen fay ahsana alladi gën saa rafetu la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluun di ko jëf wa wassayna dénk nañ al insaana nit bi walidayhi ci ñaari waajuram xusnan ngir ak njëkk mooy na ko rafetal na rafetal diggante ba mooy yow nit dañ laa dénk wa ñaari waajur ndénkaaneeg war a rafetal jëmee ci ñoom wallaay ndeysaan dafa am ñu wax ne aaya baa ngi wàcce ci Saad ibnu Abi Waqaas kenn la ci fukk ñi nga xam ne ñu ngi leen bégaloon ci aljanna te fekk ñu ngi dund waaye mu ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo jiitu ci islaam dañuy wax ne keroog bu mu tuubee yaayam ba mu yëgee ne tuub na yaayam moo doon Xannatu bintu Abi Sufyaan bi yaayam yëgee suuf ne yaayam dafa ne day def grève de la faim dootu lekk dootu naan ba kii tubbi moo tax grève de la faim yàgg na fi de gisoo ko Xannatu defoon na ko ci digganteem ak doom ji ñuy wax Saadu ibnu Abi Waqaas Saadu dafa tuub dugg ci lislaam mu ne tuub gee ko naqari lan moo tax muy tuub topp Sayyiduna Muhammad kon moom day def grève de la faim ndeysaan mu def grève de la faim wallaahi lekkut naanut ne nee na tamit moom du dugg ci biir néeg ci naaj bi rek lay taxaw du taxaw ci ron garab du taxaw ci ron mbaar taxaw dara noonu moom ci naaj bi rek lay ne te du lekk te du naan laa ilaaha illallah Saad faaloo ko Saad toog rek ba ñetti fan lekkut naanut taxawul ci kër mu xëm ba mu xamee ñu wax ko Saad ñëw seet si ko mu ne ko wallahi yaay mu ne law kaana laki mi'atu nafsin fa xarajat nafsan ma kafartu bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa in shi'ta fa kuli wa in shi'ta fala taakuli mu ne ko yaay man rasulullahi def man nampal leeru ngëm yàlla te moom mooy suma waajuru xaqiqa yow waajuru zahir nga rawatina yow gëmatoo yàlla léegi nag li ma lay wax mooy bu fekkoon da nga am téeméeri bakkan muy dee par benn di dee par benn pour ma weddi Seydina Muhammad téeméeri dinañ jeex te du ma weddi Seydina Muhammad mu ne ko nag léegi xam nga li ma la wax bu la neexee nga lekk bu la neexee nga ñàkk a lekk yaa yóotu bool ba
commencé jàmm yàlla bu baax tabarakallah waaw bu ko def du sotti di waay gën de la fin loolu moo ko jeexal gisoo ko mu ngoog xam nga bu fa nekkoon di ko naxante moom du sotti moo tax loolu dalay jàngal ne islam dalay jàngal ne gis nga waajur ak lu mu foor bu fekkee ne daf la bëgg a yóbbu ci loo xam ne neexul yàlla bañal lànkal bañal de sa mbañ gi mooy topp yàlla waaw soo mënu ci yow dara moo tax léeg-léeg waajur bëgg doom def ndëngte doom bañ mu koy ñaanal mu fa ñaan dina nangu dara du ko nangu fa lay nangu waajur bu islam di pousse nit ki pour mu topp ko day fekk mu tegu ci yoonu islam loolu mooy wa wasaynaa dénk nañ al insaana bi waaliday xusnan kon nit ki dafa war a rafetal jëmee ci ay ñaari waajuram yonenti nee na ridallah fi ridal walidayni waaye wa suxtullah fi suxtul walidayni nee na ngërmandi yàlla nga ko dëxëñ ci ngërmandi ñaari waajur waaye meru yàlla nga ko dëxëñ ci meru ñaari waajur feneen fa mu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaat mu ne aljanna mu ci suufu tànk yaay loolu na waxin la nekkul ne comme nii tànk bi la lay joggi waaye dalaa bëgg a wax ne yow bul am benn pouvoir ci sa kanam waajur yi déedéet lépp luñ bëgg wàccal ci suuf ñu joggi sa kaw jàll ci waxin ci jëfin ci lépp bur ne wa in jahadaaka neem ñaari waajur yooyu ñu ngi lay xirtal ñu ngi lay sonal li tushrika bi ngir nga bokkaale man nag maa laysa laka maa lool laysa laka ñaadu la bihi ci loolee ilmun ak xam-xam fala tutihuma bu leen topp mu ne nag ñaari waajur saa yuñ la poussé pour nga bokkaale man mu ne lankal bañal bu leen topp de ndax nag ilayya marji'ukum de ilayya jëm ci man yàlla marji'ukum seen del si waaye te fa unabbi'ukum naa leen xamal bi ma kuntum taamaluun la ngeen doon def te dinaa leen ko fay kon boo toppee waajur ci ay neen wala ci ay caaxaan kanam yàlla dina la ko laaj dina la ko jox ba pare dina la ko fay te dina la duma gis nga ko islam nag da koo jox mbir bu am solo moom waajur ba muy wax ne jaamu ne yàlla waabudullaha wala tushriku bihi shay'an deuxième maqaam mooy wa bil walidayni ihsanan gis nga ko kon lu islam fonk la lu mu jox gëdd la lu mu jox force la lu mu jox pouvoir la kon dalay won ne gis nga ngëm yàlla dafa fort ndax ni mu joxee waajur pouvoir te mu ne la saa wu la waajur bëggee def looloo xam ne du yàlla bañal kon ngëm yàlla moo gën a fort lépp nag bur ne walladina amanu gaa yi nga xam ne ñoom gëm nañ yàlla wa amilu te ñuy jëf as-salihaat jëf ju baax la nudxilannahum laa ilaha illa allah dañ leen dugal fu leen dugal fi salihina ci yonent yaag awliya u yaag anbiya ya fa la ñuy bokk pourtant loolu wax la de léena moom nim ko firee mu ne bi maanaam yàlla dina leen fang ëllëg yawmal qiyaam booye leen ak saalihina yooyu waaye fii sax ci àdduna waaw walladina amanu wa amilu saalihaati góorgóor loolu xuus xadara yi la nudxilannahum fi saalihina fii ci àdduna boo góorgóorloo jaamu yàlla guddi gi nga nekk sa kurus gi di liggéey di woor di jaamu yàlla di ko jox yàlla boole ci saalihina yi waaw nga bokk saalihina yi léegi la nudxilannahum fi saalihina waaw ñu ne diwkat ndike moom tabaarakallaahu awaliyu la diwkat nangam nga bokk ci borom tur yu rafet yi la nudxilannahum fi saalihina mooy fii ci àdduna kon ci àdduna boo fi gëmee yàlla di jaamu yàlla boole la ci borom tur yu rafet yi bon tur na daam ñaar de am na ki siw am tur waaye ci ak mbon
ci ak mbon la siiwee waaye am na koo xam ne am na tur waaye ci ak mbaax la siiwee léegi nag yow boo góorgóorlu jëf-jëf ju baax di jaamu yàlla da ngay am tur waaye tur ba li koy siiwal mooy ak mbaax booboo jara ñaan nag yàlla ko yàlla defal an udxilannahum fi saalihin wa min annaas am na ci nit ñi man yaqulu koo xam ne mu nga ne amanna billahi man de gëm naa yàlla waaye fa iza uziya buñ ko mosalee ak mbugal fillahi ci yàlla rek jaala mu def fitnatan naas fitnaay nit ñi ka azabillah ku mbugalu yàlla mu ne am na koo xam ne day wax ne gëm naa yàlla waaye gis nga buñ ko roofee ab fitna bu ndaw mu ne mu def nit ñi seen loraange yi mu jàppee ko comme mbugalu yàlla kooku est-ce que gëm na yàlla gëmul yàlla ndax léegi commencé ragal nit ñi gis nga am na koo xam ne ragal na nit ba nga xam ne moom yàlla la ko def yàlla ndeysaan benn dëkk dama faa dem après comme li ñuy wax noonu rek ñu ne diw de dañ koy tooñ bi maanaa nitu guddi la waaye gis nga ñoom bàyyiwuñ xel sa baat bi dañ koy tooñ loolu jeexal na wax ji tak comme dañ koy tooñ rek maanaam ñoom fa lay waroon bàyyee tooñ benn yoon gisoo ko après léegi ma dugg fa di nuyoo ñu may ma ndox ma naan ma génn waaj dar gi la ilaha illallah yu da ngaa ref kii maanaam moom loolu moom foog na ne man pare na moom boo ko doon fay ay milliards xalaatut jël fa kaada naan ko xoolal loolu moom foog na ne kii ab yàlla la bu taxaw léegi loolu ëpp na déedéet ndax lan masalan da ngay feebar nga feebar rek ñu ne di wala jàpp léegi nag yow nga gëm loolu gëmin goo xam ne jàpp nga ne kooku léegi moom ni ay nii la amee mbugal moom nu la amee mbugal boo koy feres wala lekkam sax boo koy naan rek mu laal la loolu ëpp na mooy wa min annaasi man yaqulu amanna billah fa ida uziya buñ ko loree fillah ci yàlla rek jaala fitnata annaas lori nag ak lor gu mën a doon ak façon bu mën a doon mu def ko ka adabillah wala in jaa wallahi ndem dikk na nasrun ak ndimbal min rabbika bàyyi ko sa borom la yaqulunna ñoom dinañu wax ne inna kunna naka ñun de maakum ñu ngi ànd yéen kon koo koy naafeq moom bu nekkee ci mbir mi mu jafe mu rocceeku waaye bu gisee ne tey xiwal am na ci kër gi mu daw ñëw man kat maa ngi fi woon démb ba léegi xanaa fan yi dama amoon nangam rek waaye ñàkk fu noonu lañ koy defee gis nga ko ñoom tey bu ñëwee fii maanaam mbir yi commencé am fitna ñu rocceeku waaye bu ñu demee ba gis ne nag mbir yi léegi commencé na changé nangam na ñu commencé ñëw maag sa baale woon démb gis nga nangam gis nga nangam xanaa kay jamono mu doy waar rek jamono doy waar doon de ñoom dañ fay gisoon dara rek gisoo ko ndeysaan inna kunna maakum léegi loolu da doon xew ci jihaad bu fekkoon dañoo dem jihaad yi maanaam affaire yi tar lool ci jullit ñi buñ ñëwee gaaro ceeku dem ànd ak naa fay xeex ñu ki yàlla léegi nag bu jullit ñi demee dem xeexi nag indi dara ñu gaaw ñëw ñun koy xam leen ne xam ngeen ne ñun yéen lañ gëm de xanaa bii baaga de amoon naa nga waaye ñun dañoo war a cëru comme yéen de naa wax a wax ba am ca loola mos yóbbu dem inna kunna maakum bur ne awalaysa allah xanaa yàlla nekkut bi aalama di xam bi ma fi suduril alamin li nekk ci biir dënn yi xanaa yàlla xamu ko ankay ki gëm ak ki naafeq yàlla xam na ko wala yaalamanna allahu yàlla xam na alladina amanu ña gëm gisoo ko foofu la wala yaalamanna almunafiqin te dina xam naafiq yi ci kuréel bu nekk dina la fay yàlla xam na ñu gëm yàlla dina leen fay yàlla xam na naafiq yi dina leen fay wa qaala alladina kafaru gaa yi weddi yàlla ñooy wax lilladina amanu ñeel gaa yi gëm yàlla naan leen ittabiu topp leen sabilana suñu yoon ji ñun gis ngeen suñu diine ji ak a neex gis ngeen yéen bi ngeen toppee wal naxmil ñooy yenu xataayaakum seen ñaawteef yéen bi ngeen ñu xasee topp amatu leen bàkkaar
buur ne kàcc nañ wa maa hum déen ñoom bi xaamilin ñu de waay yenu min xataayaahum ci seen ñaawteef ya min shay'in ci dara innahum naka ñoom la kaadibuuna ay kàcckat lañ gisoo ko waaw xam nga waqaala dina kafaru nit mën na di julleeg yow te fekk yéeféer la bu yàgg ndax lépp lu lislaam bañ lu lislaam tere rek moom ci la ne kon moom julleem googu ak yooyu noonu dafa xam ne jullit ñee fi ne muy julli ngir muur bëtu nit ñi waaye moom gëmul julli ndax looy xamee jëmul julli la muy xoote safara lay jëme lu bon rek lay woote da ngay dugg ci waqaala dina kafaru bu foo ne waqaala dina kafaru mooy ki toog fële sëriñ bi nga xam ne day woote te gëmloo ay taal yoon ne leen topp leen ma ku ma topp garanti naa la aljanna jarul jaamu yàlla lu ngeen def baax na kooku ci xaala dina kafaru la bokk yàlla nee na day kàcc waxul dëgg waaw yàlla mu ne waxul dëgg de day kàcc du sama wax nag de yàlla alquran lañu jàng di ngeen ko wa qaala alladina kafaru lilladina amanu ittabiu sabilana wal naxmil xataayaakum topp leen ñu rek bu ngeen ñu toppee rek maanaam bàkkaar bu ngeen def léegi ñu yenu leen ko du dëgg buur ne du dëgg wa ma hum bi xaamilina min xataayaahum min shay innahum la kaadibuun yàlla na waxuñ dëgg de gis nga kon sëriñ bi daf lay teg ci yoonu jaamu yàlla kaay nii la waaye moom xamul maqaamam dara jëriñ la dara ci kanam yàlla dara mënu ko fa moom xamul sax fan la jëm moom xamul fan la jëm déedéet dalay woo kaay liñ jàng ci rasulullahi li ñu war a def ni ñu war a jaamoo yàlla nii la defeel nii ñu ne kii mooy sama sëriñ waaw mu adré ci loolu waaye kaay topp ma rek man gëm ma de liggéey di ma jox garanti naa la julli woor waaw moom nag la moo tax mu julli di woor moom comme am na maqaam garanti ko nit kay war na ko garanti moom xanaa comme am naa maqaam garanti la bu julli woor bu soo du war aljanna kon man nag kon ka jar may julli man tamit du dëgg du dara ay tappale la du dara du tus du sharia du xaqiqa du dara wa ma hum bi xaamilina min xataayaahum min shay innahum la kaadibuun bur ne wala yaxmilunna dinañu yenu asqaalahum seen bakkaar ya wa asqaalan ak yeneen bakkaar maa asqaalihim ànd ak seen bakkaar ya bur ne ñoom seen bakkaar ba dinañ ko yenu ànd ak yeneen bakkaar ndax lañ doon wax julit ña ba julit ñu topp leen ca loola ñoom loolu bakkaar lañ ci am kon asqaalan maa asqaalan gis nga ko mooy wala yaxmilu asqaalahum wa asqaalan ak yeneen i bàkkaar maa asqaalihim ànd ak seen bàkkaar yële te xoolal ba léegi yoon xiyaam yàlla ko def ci ay saako rek gàcc leen ko yen leen ko gisoo ko yen leen ko rek chargé leen ko ba mu fees ñuy jóg di gërëm waaye ñu ne ñeeñal la ñu ne ñee ñooy ñi nga xam ne ñoo doon wax ne kaa leen ñu topp ñu yenul leen seeni bàkkaar bu dul dëgg léegi nag bàkkaar yaa ngi noonu bàkkaar yi ña leen toppoon ak ñoom seen bàkkaar ya lan leen yéen ñu war a dox dem safara la ilaha illallah war koo gàddu war a jéggi siraat allahu akbar jéggi siraat ba yàgg nga ne bëmëx ndax bàkkaar bu diis dana doy waar de waay wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maa asqaalihim moo tax ndeysaan bu leen kenn détourné ci dara allahu rek la jaamu leen yàlla jaamu ko rek moo mën a jëriñ waaye lu la waaye wax da lay nax rek coow fi nekk rek ak riir waaye boo dëkkoon moom ñaari fan xeeb ko waaye gis nga séenaay dafa rëy de dégg-dégg dafa rëy de waaye yaa ngi romb koo xeeb foog ne du dara sëriñ ba nga dawali moom du moroomam moo ko gën a ragal yàlla moo dàq jaamu yàlla moo ko gën a sàmm moo gën a fegu ci fànn yëpp waaye nag dégg-dégg ak ngis ak mbooloo ma ngay riir loolu moo la këf moo la yóbbu bu mu la këf na la dëgg këf na la jaamu yàlla këf na la ak sell këf loolu rek la mbooloo lu mu bëri bëri lu mu riir te jaamu yàlla nekk fa sell nekku fa dëgg nekku fa zéro la
seytaane fa nekk rek ak soldaaram tourné rek sell la te wala yusaluna dina leen laaj yawmal qiyaama ko bis penc amma kaanu yaftaruun lañ nekkoon di ko fent mooy di wax lu dul dëgg ci yàlla nan maa gaan nangam maa ngi toog ci maqaama nangam am naa maqaama nangam ku ma topp nangam ku def nangam def nangam loolu amul ci nitu yàlla yi kenn waxu ko topp leen ma bu leen jaamu yàlla am naa maqaama gaan leen benn nitu yàlla waxu ko waaw kay jaamu la yàlla rek yonent yi loolu ñu wax li yonenteeg nitu yàlla lu ci gën a rëy yonent histoire yi ñu jàng yëpp di leen benn yonent boo xam ne dafa ñëw ne jaamu leen ma topp leen ma garanti leen nangam déedéet ubudullaha wala tushriku bi shay'an jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara kon fexeel ba uti koo xam ne dina la fexe dimbale la ba nga tegu ci yoon boo xam ne doo bokkaale yàlla loolu la am njëriñ de kese sëriñ bi loolu rek la mënal nag orienté la ba teg la ci yoon boo xam ne boo ci jàppee doo bokkaale yàlla waaw loolu sëriñ bi bu dul loolu du dara mu ne yawmal qiyaam benn la ko laaj moo tax tabaarakallaa gars yi dañoo ñeme de ragaluñ dara xaalis jar naa tax nga woote lu ne ci àdduna ngir na mën ñu topp rek jox ma xaalis gisoon nañu fi ab yonent bu jigéen yonent ba anam waaw ndeysaan dëgër fit nag ba dee toog caméra yi teg la nga ne ab yonent la ñaareel ba jigéen la ti xoola amoon naa nit de ak yonent pël sit alxuraan pël ji moom xam naa war nañ ko bind xam naa yàllaam da ko doon jox alxuraan da ko fàtte ba génnoo ko ci kaso ba léegi yàlla ndeysaan lii réeral nit dafa bëri nit dina jaamu yàlla sax ba yàgg jaamu yàlla nga réeral ko waaw yaram gi tàng rek wala mu yëg ma xaama rek yëg leer rek réer gëlëm rek fekk génn ci bu yàgg mu ngay woote loo xam ne musiba la te fekk moom yëgu ko foog na ne moom lim nekk moom baax te fekk du dara réer na bu yàgg drapé na bu yàgg leer day drapé loo nit la ilaha illallah muy mel ni ci zahir rek mbooloo ni mu mën a drapé loo nit mbooloo mi dar la rek nga wax ba drapé leer nu lay def nit bu amul ku la guidé rek leer gi yóbbu la te bu la yóbboo rek nga dem feneen ndax seetaan yàlla ko jox pouvoir boo xam ne lu nit yàlla di xam rek xam na ko ni nga demee ci biir leeru yàlla waaye noonu la nit di demee ci biir leeru seytaane mu woon ko ne mën a affaire bi yëpp man la Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu dafa jaamu yàlla ba yegg ci benn maqaam benn leer feeñu ko ne ko ana Allah mu ne ko maa di yàlla yegg si nga yow jàmbaar nga tagg façon tagg bu ne mu ne teg ba yàgg mu ne ko jógal sama diggante sama borom mu ne ko déet mu ne ko jógal sama diggante sama borom mu ne ko waaw balaa maa dem ma laaj la mu ne ko waxal mu ne ko yow noo xamee ne man duma yàlla ak suma leer gi noo ko xàmmee ak leeru yàlla gi mu ne ko leeru yàlla du am melxati te yow sa leer gi day melxati day bëri mu ne ko maa ngi lay waatal ne nag sëriñ si bu dee téeméer lañ juróom-ñeent fukki fii lañ xem ma feeñu leen ni leen ma la ñu topp man leen lañ topp gisoo ko moo tax tabaarakallaahu mbir yi benn waat de waay ni ñoo xam ne xamul li ñu wax léegi loolu kay bokk na ci nga dem ba yàgg nga woote yonenti ni man ab yonenti la pourtant da doon jaamu yàlla de ci jaamu yàlla ne di nekkoon di jullee ko woor di def lu ne lépp looy def mu ngi koy def di jaamu yàlla waaye ba loola am lu mu ko yëgal ci xolam ba ca leer moom mu foog ne déedéet fi mu ne nii moom tabaarakallaahu mu ngoog moom moo doon waaja ca Baxdaad daa jékki-jékki rek yooxu ne man gis naa yàlla borom xam yëpp maam dar seen gëm ñi léegi ñu ne nuñ koy def Cheikh Abdul Qadir Jilani mi moo ate woon mbir ya ñu ne léegi nañ ko rey ñëpp ne nañ ko rey ndax li mu wax dafa rey Cheikh Abdul Qadir Jilani ne déedéet kii kenn waru koo rey ñu ne xanaa déggu leen li mu ne waaw moom xolam ba
yëg-yëg ba muy yëg moom la foog ne bët yi luñ gis moom la xol ba yëg ga muy yëg moom la foog ne bët yi luñ gisati moom la léegi mu mënta téelam loolu la wax waaye bët yi moom du gis yàlla gis nga loola bi ko si Abdou Khadre Jilaani waxee nitu yàlla yu bari yoo xam ne dañoo contrôle tasawuf ci lañ fàqee ko dem ci àll bi tasawuf ñenn ñi dañoo faatu ci àll bi ñëwaatuñ ci kër gi dañoo dee ci àll bi ndax bëgg yàlla ndax ñoom ñëpp gàgg nañ ci masala boobu ñu xam ne kon si Abdou Khadre Jilaani fi mu leen gàggantee ne leer rek moo tax mu gàgganti leen foofu te wax na dëgg loolu doo gis téere yi déedéet xaw kay tabaarakallah bur ne wala qad arsalnaa dëgg-dëgg yónni nañ Nuuhan yonti yàlla noo ilaa qawmihi jëm ci ay ñitam fa labisa mu sax fiihim ci ñoom alfa sana junney hat illaa 50 aaman yu manqué juróom fukk mu ne yonti yàlla noo yàlla da koo yónni ci ay ñitam mu am fa juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at maanaam junni at yu manqué juróom fukk moom la sax di woo ay nitam ñu lànk illa 50 aaman ci la leen di woo ila tawxidillah mooy li ma wax léegi ci wéetal yàlla waaye ku lay xool naan la affaire yi man la maa ngi ay maqaam boo xam ne ba ma toppee nii li ngay gis nii ci leer laa ko ci baatin laa koy def deful dara tus mu mën a ci baatin daa xam sa fu baatin féete da lay dóor rek la ilaha illallah ak ñoo mën a dóor da ngay dugg ci baatin naan la xam nga am na foo xam ne yow yeggoo fa dafa mën a yegg moom buusewut fii yaa ko tane sax moom naan la baatin yonent yàlla Nuux woo ay nitam juróom fukki at ñu bañ tuuti ñoo ko gëm tuuti la ilaha illallah te ab yonent la de saa wu xëy di woote ay waay jaamu leen yàlla kenn la bu leen bokkaale yàlla dara ñu bañ ñu lànk xam nga lan lay jàngal ñàkk am mbooloo wala woote ñu ñàkk laa wuy si terewut nga doon waliyullaahi xam nga ki nabiyullaahi la mu woote junni at yu mag juróom fukk te tuuti la am nga gis ñi woote seytaane bari lool mbooloo nit ñi di kër ci ñoom waaw lu xew mbir du foofu du ci bari mbooloo waaye ba loolu xewee ñu lànk lii dafa def tasliya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xoolal Nuux lu ma juróom fukki at ak nangam yow xam nga yow léegi matagul sax 10 ans léegi yow ngay caalit loo bëgg a caalit kee lu ma junni at mu ngi woo ay nitam mënut a ñëw te yow diir bi nga commencé woote yàggul te xoolal li nga am sax moom amu ko woon waaye yow loolu tamit yow daa'i bi la koy wax yow mi def daa'i ci yoonu yàlla yow mi woote ci wàllu yàlla mu dëgër affaire yi métti nattu yi bëri mu ne xoolal ci yoon ci yàlla Nuux woote na junni at xamul lu bëri yow boo xoolee ba nga commencé woote léegi ak li nga xam kon waxal alhamdulillahi rabbil alamin waaye fa axasahum daal leen jàpp ak tuufaanu ndox mu bëri ma mooy géej ga waxum fekk ñoom zaalimun ñu nga tooñ ci bokkaal yàlla fa anjaynaahu ñu musal noo wa ashaabu safina ak waa gaal ga wa jaalnaaha ñu def ko ayatan ak waar lil aalamina ñeel mbinde fii wa fàttalikul ibrahima yonent yàlla ibrahim iz qaala ba waxee li qawmihi ñe ay nitam naan leen ubudullaha léegi yonent yàlla Nuux ñu ne li tax ñu ko doon wax yonent yàlla Nuux ay wax yu bari moo ci ñëw waaye bi ma ciy wax mooy dafa romb benn xaj déglu baax li may wax dafa romb benn xaj ndeysaan ba mu rombee xaj bi mu ne la ilaha xool ci xelam xaj bii moo bon xaj bii moo ñaaw la ilaha illallah moom loolu la wax loolu la wax yàlla wax yu ko ni ko Iisa man nga saboote man yàlla wala xaj bi nga saboote déglul de waay man nga saboote man wala xaj bi nga saboote man di ma bind xaj bi maa xool lu ma neex ma bind ko
man ngay sabooti waaw léegi yow bindal boo gën a rafet bindal boo gën a rafet ñu ne loolu lay xalaat di ko jooy bañ tuddee ko nuux jooykat bi gis nga loolu moo lañ daan ko mu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin pourtant yooyu yaa ngi koy wax de di ko siixlu di ko dàq di ko def lu ne te garaawul waaye gis nga moom fa mu yegg ci yàlla sayyiaat la ci moom gisoo ko maqaama aarif itam noonu la am na fooy toll ci biir daayira aarifina billaahi nga gis dara ci mbindeefu yàlla yi nga ayibale ko mbaa nga sikk ko sa xol bi dóor la ne la allahu akbar yaa ngi sikk yàlla yaa ngi sikk yàlla nga jooy dellu ginnaaw reculer xam ne waruma sikk dara ndax lu am allahu la te nu ko neex la ko defee kon lu tax may sikk waaye loolu maqaama la de waaye fii ngay romb ci mbedd mi waxuma la sax mais doomu aadama comme yow gémmiñ nga xaw weng nii rek nga reetaan ba bëgg a dee pourtant ba ngay ree noonu rek yàlla mënoon na faa téye sa ree gi noonu rek ak ay ñaaw gisoo ko waaye yàlla bàyyi la fa gisoo ko léegi nag waxuma la beneen rab ba mu jeex kon bul sikki dara loolu moo taxoon tuddee ko yonent yàlla noonu dégg nga loo tegal sax ba mu waxee itam ne leen jaamu ne yàlla wattaqu te ngeen ragal ko moom Ibrahim ñu ne zalikum xayrun lakum mu ne leen loolu moo gën ci yéen ci ngeen jaamu xërëm in kuntum taalamuun mu fekkee ne xam ngeen xoolal li may wax rek yonent yëpp gis na ku ñëw rek li muy wax mooy jaamu leen yàlla kon sëriñ bi jub bi tamit sëriñ bu dëggu bi bu ñëwee li muy wax rek mooy jaamu leen yàlla ay waay man léeg-léeg nga gis loo xam ne da ngay foog ne amut wallahi damay seedaan benn sëriñ Sénégal la de wallahi xoolal bu toogee maanaam nit ñi dañuy ñëw ci kanamam ni tëdd muy ko tànki teg ki seen kaw mu ne lii yëpp ci nguur gi la ndeysaan maam tànk yi déedéet du ko yëpp teg ko nii déedéet ci kaw nit la koy teg am na ko buy wàcce jëmm yi tëdd jëmm yi muy dox seen kaw nii kii loolu ëpp na xoolal ndofe googu loolu loo ci am ak toroxtaande googu lu ëpp na te pourtant am na fii de fii ci réew mi laa wax de waxuma feneen de fii lu doy waaram googu bii moom yàggul sax bii nii yàggul de waaw bi ma xoolee dama gis yàggul wallahi waaye ñoom ñaar ñëpp a dof sëriñ ba dafa dof kooka dafa dof ndax loolu du benn jaamu yàlla du dara dëgg nag wala qad karramna bani adam bëgg nañ sëriñ bi nga jox ko cëram bëgg nañ nga xormaal ko bëgg nañ nga tëral ko waaye nag am na loo xam ne du xormaal loolu dof la Ibrahima ne leen jaamu leen yàlla laa wax li ngeen def xamuñ njëriñ jaamu leen yàlla te bàyyi jaamu xërëm yi nit da nga dem ba teg ko foo xam ne xërëm la doon ci yow de xërëm lay doon ci yow innama taabuduuna yéen a ngi jaamu min duuni laati ku dul yàlla awsaanan yéen bi maanaa yéen a ngi jaamu awsaana ay xërëm min duuni laati jaamu leen yàlla wa taxluquuna ngeen di bind mooy rek ngeen di wax ifkan ay kàcc ngeen ne ñun am na ay yàlla comme yàlla xam nga ñoom mënuñoo bind dara tous waaye lam ca nam rek mooy ñu ngay wax ne ñoom am nañ ay yàlla comme yàlla waaye fekk loolu du dëgg inna alladina naka gaa yi nga xam ne taabuduuna dañuy jaamu min duuni laa ci ku dul yàlla te ñoom ña ñuy jaamu laa yamlikuuna lakum rizqan bi maanaam ñi nga xam ne yéen leen di jaamu ñooñee ngeen di jaamu ñoom attanuñ pour jox leen wërsëg ci dara laa ilaha illallah inna alladina taabudunahum ñi nga xam ne bi maanaam la bëggoon yéen leen di jaamu te tudd yàlla
ñoom laa yamlikuuna amuñ lakum ñe rizqan wërsëg waaye fabtaxu sàkku leen indallaahi fa yàlla a rizqa wërsëg yàllaa ko moom wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha la ilaha illallah gisoo ko yàlla mu ne daaba bu mu mun a doon mu ne man yàlla maa koy jox wërsëg lu mu ci teg yaalamu mustaqarraha xam nga léegi bu la waxee ne daa bu nekk maa koy jox wërsëg nga ne waaw am na boo xam ne fa muy laqatu yàlla mu ne yaalamu mustaqarraha fa mu ne ca suuf xam naa ko de waay ba ca biir géej ga xam naa ko de waay fu mu ne xam naa ko de moo tax la mu fay dundee maa koy jox fabtaxu inda llahi kon booy sàkku wërsëg wut ko ci yàlla bu ko wut ci nit wa abuduhu na ngeen jaamu yàlla washkuru lahu na ngeen sant yàlla ndax turjauna def na leen delloo ilayhi jëm ci yàlla wa in tukazibu ay in tukazibuni bu ngeen ma weddee faqad kuziba aw faqad kazaba weddi woon na umun ay am xeet min qablikum yoo xam ne moo leen jiitu woon moo ma jiitu man wa ma ala rasul warul ab yonenti illa al balaag ndara boo jotal al mubin ba aji biir mu ne man bu ngeen ma weddee nekkul njombe am na ñu fi woote ñu weddi leen kon man li ma war a wax rek laa war a wax gis nga tamit moo la dal yow sëriñ bi boo waxee dëgg ñu saaga la ci YouTube bi saaga la ci TikTok bi mu ne waaye nekkul ne ma la njëkk a saaga saaga woon nañ ñu dul man waaye wa maa ala rasul ilal balaag man wax rek moom war naa wax dëgg ilal balaag jamono ji nii biñ toll booy bañ ku lay saaga wala kon doo wax dëgg doo wax jàngale rasulullah doo wax jàngale yàlla ndax saa woo ko waxee am na taxaw fa ne moom ngay contour moom ngay xas te fekk yow njàngale yonent bi ngay jàngale njàngale rasulullah ngay jàngale pour nit ñi tegu ci kon na la xas te nga wax dëgg comme ci xas rek nga tollu kay baax na ñi nga xam ne dañ leen wax dëgg ñu jël jaasi dóor leen ñu faatu nag ndax dëgg rek awalam yaraw bur ne xanaa ñoom gisuñ kayfa yubdi'u naka la tàmbalee mooy naka la commencé allahu yàlla alxalqa mbindee fi yàlla xanaa ñoom gisuñ naka la yàlla commencé bind doomu aadama ci commencement ba mu nekkee mag yooyu yëpp xanaa ñoom gisuñu ko summa yu'iidu topp mu delloo ko summa radadnaahu asfala saafiliin mu bind ko mu nekk xal mi matut mu ne mu dem di dem ba xelam mat muy dem ba yoraat xelu xale ñaam maam daan naax maam da xamatul li xew léegi summa radadnaahu asfala saafiliin waaye yow nit xoolal ñu la yàlla bindee mënoo dox mu jox la doole ngay dox jox la doole ngay wax dem ba mënatoo dara ñu jëlal yeew suul ci biir suuf te ëllëg yawmal qiyaama mu indiwaat la inna fi zalik nekk na ci loolu de inna zalik naka loolu yasirun lu yomb la ala Allah ci yàlla ne loolu du dara lu yomb la ci yàlla subhanahu jalla wa ala qul waxal siiru dox leen fi addi suuf fanzuru ngeen xool kayfa bada naka la commencé moom yàlla alxalq ak mbindin li man kaana qablakum wa amaatahum xool leen yàlla avant yéen ñu fi nekkoon mu bind leen rey leen indi leen fi yéen te yéen tamit da leen di rey indi fi ñeneen summa laa topp yàlla yunshi'u dina sos an nashatal axira beneen sosin yéen bu leen faatee indi fi ñeneen xoolal loolu xoolal yéen seen maas gi démb damaa dem ci fi ñuy voté ñu ne deuxième âge troisième âge yi duñu woote am na benn waaye nag moom boole man ci troisième âge mu ne ma Pape Kaay yow fii doo randi ma ne ko dëgg nag yëgguma troisième âge bi nag ma ko bàyyi ma ran fii rek man kay du ok yàlla kéemaan la ndeysaan Sénégal yére xam yére
moom troisième as la ñooñu nga xam ne jeex nañu ba pare mu ngoog gis nga yàlla maanaam xoolal ñooñee mu bind ay ndaw lañu woon comme yow léegi tey ñu ngi troisième as léegi tey ñu fàtte leen waaye mu indi fi ñeneen ñu sawar ñu am doole ñu am kattan ñu nekkaat ci seen diggi doole léegi tey ñu dem ñeneen ñëwaat nii rek la summa allahu yunshi'u nas'ata al axira maddan wa qasran dégg nga ko inna allah naka yàlla qadirun ko am kattan la ala kulli shay'in bi maanaa yàlla am na kattan ci lépp lu mu bëgg a def mu def ko yu'azibu dina mbugal man yasha ku ko soob wa yarhamu dina yërëm man yasha ku ko soob te wa tuqlabuuna def na delloo mbir yëpp ilayhi jëm ci yàlla yégal ne lépp dañ ko delloo ci yàlla subhanahu wa taala lépp ay waay wa tuqlabuuna dinañ wëlbati mbir yi yëpp ilayhi jëmee ko ci yàlla dëgg la de waaye mbir yëpp te wa ma antum déet yéen bi mu'jizina ngeen di mën a raw yàlla amul kenn ku mën a raw yàlla foo ko rawee fil ard ci suuf wala fi sama nekkul ci suuf nekkul ci asamaan ngir mën a rawee allahu subhanahu wa taala kenn du ko raw wa ma lakum amuleen min dunillah ci ku dul yàlla min waliyin ci jënn aji méngoo wala nasir du caagane ku leen di dimbale amu leen ku leen dimbale ci kanam yàlla ba yàlla du leen buggal mukk xaw ma ko de ma xam ne sa fas rek sa fas kese boo ko tekkee sa di ko caw ñu wax la nga yuuxu ki la caw ne ko son fas da suma xaay la ja sa yoon new ci mu ne miig noppi ngay caw rek waaw kon yàlla mi nga xam ne nag mooy buuru buur ñëpp moom buy mbugal jaamam est ce que kon nit mën naa taxaw ne ko bàyyi ko wa maa lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir buur ne walladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi bi ayatillaahi ci ay yàlla yi wa liqaa'ihi mu ne ak dajeeg moom ñi nga xam ne dañoo weddi alquran ba pare weddi dajeeg yàlla ulaayka ñooñu la gaay de ya isu ñoom naagu nañ min rahmati suma aljanna ji ulaayka ñooñu la gaay de lahum am nañ azabun alim mbugal gu métti métti fama kaana nekkut jawaaba qawmihi tontu ay itam moom Ibrahima illa an qaalu ndara boo ñu ne ko rek uqtuluuhu rey leen ko aw xarriquuhu mbaa ngeen lakk ko fa anjaahu llaahu yàlla musal ko minan naar ca safara sax Ibrahima ba mu ñëwee di waar ay nitam naan bàyyi leen li ngeen jaamu bàyyi leen góor jigéen baaxul dafa xaraam nangam ñu ne hee gaay xam ngeen ki duñ ko def uqtuluuhu na dee aw xarriquuhu wala lakk leen ko nañ taal safara lakk ko wala ñu rey ko mu dee te ñun ñu mën a continuer lañ ne ndeysaan kàccoor yoo dee am ba léegi benn mu échec wala mu jàll léeg-léeg nga gis président yu kàccoore am koo xam ne dafa nekk ci réew mi li jël leen lool ci dëgg luñ def rek mu ne du nii la ñu ne uqtulu nañ ko rey aw xarriqu wala nañ ko tëj waaye kii buñ ko tëjee col day bëri nañ ko rey nuñ koy reyee buñ ko reyee ci zahir coow topp ñu nañ ko poson wala nañ ko boole benn médecin mu piqûre ko piqûre boo xam ne 2 mois 3 mois mu faatu wala nañ ko tëj kaso buñ ko tëjee kaso piqûre ko piqûre boo xam ne dóor moo dund at mu faatu uqtuluhu noonu lay xamee aw xarriquhu léegi nag am na koo xam ne fa anjaahu llaahu minan naar yàlla moo lay musal ci ñoom ci seen pexe googa yàlla moo la cay musal nga génn waaye am na ñoo xam ne fa lañ des ci pexe ga lañ des wallahi ndeysaan fa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu uqtuluhu aw xarriquuhu fa anjaahu llaahu min annaar ku yàlla musal rek a fi ne waaye gis nga buñ la ne rab ba jàmmaarloo yow te dara dalu la xam ne allahu rek la fa anjaahu llaahu min annaar naar bi mooy loolu naar bi du safara ba bu dee Ibrahima safara la woon waaye bu dee tey yow du safara muy xat-xat yi ñu lay teg walaay ndeysaan ñaata nit a dee ci nguur ñu tëj leen kaso ñu génn rek faatu inna fi zalika nekk na ci loolu nag la ayatin ak ay waar li qawmin yuminuun ñeel ñi nga xam ne ñoom fa ñu gëm yàlla wa qaala Ibrahim ne innama taxastum jàpp ngeen
awsaanan ay xërëm di ko jaam min dunillah ci dul yàlla mawaddatan ay tawaadatum ala ibadatiha mooy ngir ak cofeel baynakum bu nekk seen diggante mooy yéen sopp ngeen lool ngir lan ngir jaamu xërëm yi koo gis sax nga xam ne xërëm lay jaamu comme yow nga sopp ko bëgg ko maam ngir lan li muy jaamu xërëm ba mooy mawaddatan baynakum fil xayaat dunia ci dund adduna bi summa yawm al qiyam topp yawm al qiyam yakfuru dina weddi baadukum seen lenn bi baadun ci lenn ñi naan yéen lañ topp ñi naan déedéet yéen kay topp la ñu woon de istabara alladina tubiu min alladina tabau wa raaw al azab wa taqattaat bihim al asbab la leen boole woon dagg na ñi naan billahi am ngeen sens law anna lana karatan gis nga bu fekkoon ne man nañ dellu àdduna tey gaa yi yéen a xam de waa ñun daal xamuñ si yéen dara ñuy xuloo ñoomi neen gis nga ko moo tax yakfuru baadukum bi baadin wa yalaanu muy rëbb baadukum seen leen la baadan yéen a bon yéen yi li ngeen ñu waxoon ñu ne xee bu la ñu fondoo ñun waxu leen woon dara aku barke moo dañ jàng démb rek axwaynaahum mu ne fa xaawu kama xawaynaa dañ leen beewloo ñu beew comme ñun ni ñu beewoon rek de waaye ñoom ne du dara de kenn forcé wu leen woon nag seen bakkan lañ toppoon rek dëgg la nag de fii koo fi topp wallahi ci kanam yàlla tamit dara de day wax ne toppoo ma de ndax toppoo ko sa bakkan nga topp sa bakkan bi ndax gis nga dëgg kenn du wax na gisul dëgg mais bakkan bi fii la gën a neexee lii moo gën a neex moo gën a yomb nga topp ko loolu rek wa ma'waakum seen tàpp waaye annaar mooy safara wa maa lakum amu leen de min naasirin ci kenn ku leen ci tere mbugalum yàlla fa amana gëm na lahu ñeel ibrahim luut doomi mbokkam la haaruna wa qaala mu ne ko ini naka man de ibrahima wax ne man de muhaajirun maa ngi gàddaay ci sumay nit ila rabbi jëm suma borom allahu akbar alxuraan yéeme inni muhaajirun ila rabbi kon fi mu jógee nag xanaa ka daa wax ne muhaajirun min rabbi ila rabbi waaw man de maa ngi gàddaay bàyyi ko sama borom waaye jëm ci sama borom waaw kay noonu la de waaye li wax noonu la de muhaajirun maa ngi gàddaay bàyyi ko ci sumay nit ay min qawmi waaye loolu mën a wax nag waaw boo waxee lay mopp di boo waxee min rabbi kon ñeent da ngay dégg di waaw moo tax muhaajir min qawmi ndax mu xaw a oyof mu ne ila rabbi waaye lam ci namu foo xam ne dina digal ma jaam ma gàddaay dem fa te bu mu fa demee danaa fa mën a jaamu yàlla mu dal sell loolu na mu ci ila rabbi bi ci prime sharia mi waaye nag bu dee prime xaqiqa mi nag ila rabbi jëm ci yàlla rek la na mu nag yàlla rek nag waaye muhaajir boobu nag doo buuse nag bu fekkee prime xaqiqa mi buuse wul fi mu toog la toog mu ne muhaajirun ku gàddaay la ila rabbi jëm sama borom ila boobu ak bii beeg ala geeg fii bi yëpp benn bi la rek amul buuse fi nga toog ngay toog jëm sa borom léegi gàddaay léegi waaw min nafsika ila rabbika gisoo ko waaw kay min hadratin ila hadratin waaw min kii jëm fii rek gisoo ko waaw kay mu nga muhaajirun mu ne moom mu nga gàddaay jëm ci boromam mooy fi ko yàlla wax mu gàddaay ñu ne moom mooy Shaam ndax innahu yàlla huwa al aziz mooy ki not di nguuram al hakim mooy ki tëral mbir fam fam yelloo wa wahab naa may nañ lahu ñeel ko isxaaqa ak yaqub wa jaal naa ñu def leen wa jaal naa def nañ kay fii duriyati ci sëram moom ibrahima annubuwa ay yonanti ñu ne ibrahima mboolem lu mu jur ay yonanti la mboolem lu mu jur rek ay yonanti la yàlla may na ko lu baax fii duriyatihi annubuwa waaye fu dem dana war de waaw waaye nag nañ bàyyi sara rek mu jàll dégg nga wa atayna fi duriyatihi an-nubuwwa gis nga ko bu ne wa ataynaahu jox nañ ko ajrahu payam fi dunya ci àdduna te mooy bàkk gi ñu koy bàkk te wa innahu ibrahima fi l axira ci àlaxira la min as-salihin mu ngi bokk ci gaa yu baax ya
wa fàttaliku luutan yonti yàlla luut is qaala ba waxee li qawmihi ñeel ay nitam innakum naka yéen la ta'tuuna yéenay def lu la bëgg rek alfahisha ngóor jigéen maa sabaqakum jiituwu leen de bihaa ci ngóor jigéen min ahadin ci kenn min al alamin ci monde bi yëpp yéen fi njëkk a def ak ngóor jigéen yonti yàlla luut loolu wax ay nitam ne leen laa ilaha illa man ñaawteel bi nag ci yéen laa gisee yéen a ko njëkk a def a innakum mu ndax yéen la ta'tuuna rijaala da ngeen di ñëwal góor ñi bàyyi jigéen ñi wa taqta'uuna ngeen di dagg asabe yu mooy ngeen nekk ay agresseur di gàttal nit ñi di nangu seen xaalis yi wa ta'tuuna ngeen di dikk fii naadikum ci seen penc yi ngeen di fa waxtaanee rek al munkara wax ju bon mooy waxam góor jigéen ñu ne ñoom dañ doon def ci buñ toogoon ci seen penc yi xam nga ñaareel penc fu mu ne rek yoon daf fay jaar booy dem ci penc bi da ngay baal benn këll bi da nga fay def ay xeer boo demee toog bu dee góor romb na rek ñëpp koy sànneenoo kenn ku ne sànni xeer ku sa xeer njëkk a dal rek ñu ne waaw kon kooku yow sa soxna la nga ànd ak moom def si moom dem ak moom la neex donte kii sax moom bokkul ci dëkk bi dafay jaaroon di tukki rek ñoom ci penc mi ñu toog kenn ku ne day jël xeer sànni ñu ne diw moo ko njëkk a dal xeeru diw ñu ne kon kooku yow kon sa coro la masalan léegi jëlal nga doog ak moom jeex na mooy wa ta'tuuna fii naadikumul munkara ngeen di ñëwal seen penc yi dafa wax lu bon di ko fa def fa maa kaana jawaaba qawm waaye nekkut aw tontu aw nitam illa an qaalu ndara boo dañ ko wax mu ne ko itina li ngay wax nii naan bu ñu bàyyiwul lii mbugal waaye itina indil ñu bi azabillah ci mbugalum yàlla in kunna mina sadiqin bu fekkee wax nga dëgg qaala lut ne rabbi sama borom unsur ni dimbale ma alal qawmil mufsidin ci kaw nit ñi nga xam ne ñoom dañuy yàq ci kaw suuf rek wala maa jaar ba dikkee rusulunaa suñu yonenti ba dikkee ibrahim ba ndawal ñu ñëwalee ibrahima bil bushra ci mbégte ci mooy ci bégal ko ci ishaqa yaqub qaalu ñu ne ko inna naka ñun de muhliku aji halak lañ ahla hadihi al qarya waa dëkk bii dëkk di sadum ndax inna ahlaha naka waa dëkk ba kaanu nekk nañ waalimiina di waay tooñ ci ak ngóor jigéen qaala ibrahim ne ko da ngeen di alak waa dëkk ba inna fiha luutan luut ku baax la te lu lañ ca dëkk ba qaalu yonti ne ko nahnu ñun aalamu ñu xam lañ bi man fiiha ñoo la gën a xam ko fa ne moom la nu nag jiyannahu dinañ ko musal wa ahlahu ak mboolem ko gëm illam ra'atahu ndare boo soxnaam sa kaanat nekk na minal gaabiriina bokk ca ñe des ca mbugal ga ndax daa bañ wala ma jaat ba dikkee rusulunaa suñu ndaw luutan yonti yàlla luut sii jàq na biim ci ñoom wa daaqa xat na mi ñoom zar'an ci dënn maanaam ba ñëwalee luut dafa tiit tuut gi yëpp mooy ragal na ay nitam ñëw fa naan ñun ñu ngi sàkku si ñii ragalul li ko gan ñi dikkal ragalul lu mu leen jox pour ñu lekk waaye ragal na waa dëkk bi ñëw gàcceel ko moom ku baax la xam nga boo dee ku baax dëgg-dëgg nga am gan gu baax doo bëgg ak ñaaw bu la gan yi xamal te mu xam ne ay nitam dañoo bon mu tiit jaaxle waaye gaay teel ko ne ko bul tiit gis nga ñun yàlla ñu yónni say ndaw yi borom lañ ñii lañ xalaat si defal ndaa nga dalal amul problème wa qaalu ñu ne ko laa taxaf bu ragal wala taxsan bul tiit innaa mun a juuka wa ahlaka dëkk bi de lañ ñëw pour xalak ko waaye yow da nga mucc wa ahlaka ku la gëm dina mucc illam ra'ataka ndare boo la sa jabar moom kaana nekk na minal gaabirin bokk ci ñe des nag ca mbugal ga innaa naka ñun munziluuna dañuy wàcce ala ahli hadihi al qarya ci waa dëkk bi tey rijzan mbugal ñu ne ko tey dëkk bii dañ ko tasaare tey la ilaha illallah déggoo ko ñu ne ko tey dëkk bi dañ koy tasaare gaa yi ñu ne Jomaay démb dafa tasaare dëkk bi waaye des naa mun tasaare de gaa yi ñoo mun tasaare
gisoo ko ala ahli hadihi al qarya rijzan min as-samaa bu bàyyi ko ci asamaan bi ma kaanu ca saw ba leen nekkoon nañ yafsuqun daan génn topp bur ne wala qad tarakna bàyyi nañ minha ca dëkk ba ayatan ay mandarga bàyyi na yu leer nañ li qawmin ñel ñoo xam ne yaqilu nañu am xel wa yónni nañ ila madyana jëm ci madyan axaawam seen mbokk ma Shuayb fa qaala mu ne leen yaa qawmi yéen sumay nit ubudullah jaamu leen yàlla war juute ngeen yaakaar al yawma al axira bés bu mujj ba wala taasaw bu leen yàq bu leen dox fi ali ci suuf mufsidiina di way yàq fa kazzabuuhu ñu weddi ko fa axadathum jàpp leen arajfatu rëng-rëng suuf fa asbahu ñu mujj jaasimiina di way boof fi daarihim ci seen kër ya xalaku wa aadan bi man wa ahlak naa ñu alakoon waa aad wa samuud ak waa samuud de wa qad tabayyana birana lakum ñeel leen min nañ leen xalakee ci histoire yi passé min masaakinihim ci seen dëkkuwaaya wa zayyana rafetal na lahum ñeel leen acheytaanu cheytaane amalahum seen jëfu kéefar ya de fa saddahum mu tere leen ani sabili wala si yoonu dëgg de wa kaanu nekkoon nañ mustabsirina di waay setantal waaye wa qaaruna ñoo xalak qaaruna tamit de wa firawna ak firawna wa haamana ak ministre am ba wala qad jaahum dikkal na leen Muusa bil bayinaati ci la yu leer nañ fastakbaru ñu rëy rëylu fil ardi ci suuf wa ma kaanu te nekkuñ woon ñoom saabiqiin di waaraw de ñoom mënuñu roñ suuf dégg nga ko bur ne moo tax yonent yàlla Muusa mu tamit ku dajeeg ay mbër la nag Muusa Muusa moo dajeeg Firawna Muusa moo dajeeg Qaaruna waaye Muusa moo dajeeg Haamaana ñetti ñi ay mbër lañ de waaye Haamaan moo doon premier ministre ci Firawna waaye nga premier ministre moo gën a bon sax président bi waaye gis nga yàlla lem def premier ministre bi ak président bi ñoom ñaar ñoo gën a mooy Firawna ak Haamaan ñoo gën a bon ci àdduna bi waaye seen jabar yaa gën a baax ci jabar yi xam loo ne Asiya li tax mu tuub maanaam jabaru Haamaan mii la jabaru Haamaan moo tuub lu Asiya jabaru Haamaan Muusa dafa woote mu gëm ko toog di lett doomu buur bi di Firawna xam nga doomu buur ñaar day beew mu nit ko yàgg maam peñe bi daanu ci suuf mu ne taisa man kafara billah toskare ñeel ko weddi yàlla rek frefraat ko doom bu ne bërët jàkkaarloo moom alaka rabban ghayra abi alaki rabban ghayra abi ah kon yow da nga am beneen buur bu dul sama baay mu ne ko waaw am naa beneen buur bu dul sa baay rabbi wa rabbu abika wa rabbu kulli shay'in allah suma borom sa borom baay moo di yàlla ki jàmbala de ah déedéet xoolal da ngay xool dimension ba mu ko waxee ak ci milieu ba mu ko waxee ci kër Firawna ilaha illallah ki jàmbala de waaye ponk la de Firawna woo ko ne ko ndax yow yéen nga am borom mu ne ko waaw pourtant da ngaa xamul rek de waaye suma borom moo di sa borom moo di borom mi lépp Firawna ne nañ ma ko daajal aw taad ñu jël ay watad daaj ko gis nga ñi jàng xam-xamu arud fa lañ jëlee baatu watad gis nga ko xam nga watadu majmuu ak watadu mafruuq xam nga ñoom ñooy téye kii bi ngir nga mën a am bayt bi mu baax léegi nag loolu la mooy rek watad mooy luñ daaj maanaam buñ doon daaj xayma baat boobu ci lañ jëlee baat boobu jëfandikoo ko foofu gis nga ko watad ak sabab yëpp fa la bàyyee ko maanaam mooy ñu daaj ko fii téye ko yeew ko fii daaj ko fii téye ko tànk yi ñu pendre ko ba mu dëgër Firawna ñoo boot loxoy tiim ko ne ko ala sa yàlla ji yaa ngi ko gëm ba léegi wala ba léegi mu ne ko man daal suma borom kenn la moo di yàlla mu ne ko kon boo tubbiwut dinaa rey sa doom ji de mu ne ko iqdi maa anta qaad reyal yaa xam mu jël doom ji rey ko ci kanamam ci suba si mu ñëwaat te xoolal jox ko mu lekk jox ko mu naan moom mu ngi fa nekkal tëdd rek naan rabbi wa rabbu kulli shay'in allahu moo di yàlla
deuxième jour Firawna ñëw ne ko waaw naka mu ne ko rabbi wa rabbuka allah suma borom ak sa borom moo di yàlla. Firawna indi beneen doom ja rendi ko waaye doom ju nekk balaa ngaa dee da nga ko ne yaay bàyyil ma dee bégal ndax boo dee ci jihaad gi nga ne yàlla dina la fay. noonu la ñu bëggalee ba mu faatu. Asiya loolu la dégg li ko doom yi wax Asiya gëm yàlla tuub bi Firawna pare ne waaw yéen lu ngeen xam ci Asiya ñu ne ko Asiya ku baax la nang mën a léegi tey bon na nag ndax moom taabudu rabban xayri tey mu ngay jaam beneen borom boo xam ne du man ñu ne ñu ne waaw ñu indi Asiya ne wallahi dëgg la doo dara allahu rek la ay waay mbokk ay jigéen ay wax lii de ci biir kër Firawna ki nga xam ne moom moo ne woon ana rabbukumul aala yor doole ju ne mu ne ko mu ne ko waaw mu tënk Asiya comme que Asiya ne rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Asiya ne yàlla kii balaa mu maa teg mbugal gii rey ma dugal ma aljanna mu rey ko dugal aljanna. Firawna ko dóor xeer boo xam ne biñ ko dóor si dënn bi dafa mokk waaye balaa mu ko dóor fekk Asiya dee na bi yàgg yëgu si dara. ndeysaan gis nga kon ñoom ñaar ni ñu bone waaye seen ñaar jabar yi noonu lañu baaxee mooy Haamaana ak Firawna waaye gis nga tam Qaaruuna ni mu doy woon waar fa lillahi alhamdu. bur ne fa kullan képp kenn ci ñooñ ma tudd axas naa jàpp nañ leen bi zambi seen bàkkaar ya fa minhum am na ci ñoom man arsalnaa ñoo xam ne dañoo yónni alayhi xaasiban ngelaw luy riddeeku waaye wa minhum am na ci ñoom man axasatu koo xam ne jàpp na ko a sayxatu xaacu wa minhum am na ci ñoom man xasaf naa ñoo xam ne war na loolañ bii ñoom arda suuf wa minhum am na ci ñoom man agraqnaa ñoo xam ne labal nañ leen wa ma kaana allahu yàlla nekkul li yazlimuhum di leen tooñ walakin waaye kaanu nekkoon nañ yazlimun di tooñ anfusahum seen bopp. masalu alladina misaalu gaa yi nga xam ne ittaxasu dañoo jàpp min dunillah ci ku dul yàlla awliya def ko muy ay yàlla awliya foofu yàlla def na mu mooy ñi jàpp lu dul yàlla def ko awliya ay asnaaman du mooy yàlla mooy ñi fi jàpp lu dul yàlla te loolee ñu jàpp ñu def ko yàlla ñoom xam nga ñooñu lañ jàpp nam ñàkkee fu la xam nga nu mel ñu ne ko mu nekk masalil ankabut daa mel ni misaalu jargoñ boo xam ne ittaxasa dafa jàpp mooy dafa defar baytan benn néeg ngir mu cay fanaan waaw néegu jargoñ boobu est-ce que mën naa fekk sedd bi est-ce que mën naa fekk tàngaay est-ce que mën naa fekk taw bu ko fa ngelaw fekkee sa mu naaw léegi noonu ñoom gis nga lañ jàpp nam doyadee léeg-léeg nam ñàkkee fu la ñoom lañ jàpp noonu lañ ñàkkee fu la gisoo ko mu ne wa inna awhanal buyuti néeg bi gën a doyadi ci néegi la baytul ankabut kon li gën a doyadi ci li ñuy jaamu mooy ki jaamu lu dul yàlla loolu la bëgg a jox moom jargoñ bi yitteelu ko waxul ci jargoñ bi mais misaalu jargoñ bi la lay jox xam nga yow ni nga xeebee jargoñ ak néegam bi ndeysaan ni mu ñàkk nga xam ne da nga koy moxoñ ñi rek bu jàll moog néeg bi yëpp ngay boole moxoñ doo diis doo yëg sax def ak dara gisoo ni ñàkkee fu la mu ne booy jaamu lu dul yàlla gis nga loola moo gën a ñàkk fu la loola kon yàlla dañu war a jaamu law kaanu yaalamuun bu fekkoon a xam nañ inna allah yàlla yaalamu dana xam maa yaduuna ñoom la ñuy jaamu min dunihi lu dul moom min shay inna allah naka yàlla yaalamu dana xam maa la nga xam ne yaduuna wala yaduuna waa kay ñu ngi koy jaamu min shay in ci dara min duni ci te nekkul yàlla maam loolee ñuy jaamu ak lu mën a doon mu ne yàlla mën a xam naa ko wa huwa yàlla al azizu mooy ki not al hakim mooy ki tëral mbir fafam yelloo wa tilkal amsaalu mu ne waaye loolu moom tax ko di wax de waaye wa tilkal amsaalu yooyu la lépp ci alquranul karim nadribuha linnaasi ñu ngi ko sadd ñu ngi ko léebal nit ñi mooy nadribuha ñu ngi ko léebal linnaasi ñeel nit ñi waaye wa maa yaqiluha du xam léeb bi illa al aalimuuna yàlla mu ne jargoñ bi yitteelu ma damay léeb bàyyi suma xel suma léeb
waaye ñooñee may wax ci ay firawna ak haamaana ak qaaruna yitteelatuma amatuma ci solo waaye bàyyi xel suma léeb bi firawna yi jamono laa wax haamaana jamono laa wax qaaruna jamono laa wax ñooñoo tax may wax waaye ne la léeb la kon luppeen baa ngi fii wa maa yaqiluha illa al aalimuuna gis nga ñële dëgg-dëgg nag njëriñ nekkatu fa yàlla buy wax ay qaaruna ak ay firawna ak nangam ngay nettali seen histoire bële rek bële amul njëriñ ñun leen ko defee di ku weddi yàlla ku bañal yàlla ba dee ca ñun loolu lan la ñuy jëriñ dëgg-dëgg amatuñ njëriñ waaye dafa lépp mu bëgg nga gis fi qaaruna moytuwuliku qaaruna bii dund nga wutandiku ba du la yóbbaale waaye firawna bii dund nga wutandiku ko ba du la yóbbaale waaye nga gis fi Muusa mu baax mi ba mun la yóbbaale gisoo ko yàlla la bëgg wa maa yaqiluha illa al aalimuun waaye wax na dëgg de waay wala alquran day lépp dëgg la kay waa ji waxoon na ko ñëpp dal si moom waaye dëgg la alquran day lépp waaye léebam yi nag daa bëgg ku ko firi daraballaahu masalan waaw yàlla sax nay lépp yàlla sax waaye lépp ba nag lu koy luppeen xam nga boo nee léeboon lu ci tegu luppeen ñu ne amoon na fi daana am doo ko gis mu ngoog waaye mag ñi luñ la léebaloon rek dën la koy firil nag gisoo ko waaw dañ koy firil nag xalaqallaahu samaawaat yàlla bind asamaan wa ard ak suuf bil xaq ci dëgg inna fi zalika nekk na ci loolu la aayatan kaawteef lil muminina ñen ñu gëm yàlla ut lu jàngatal maa uhiya ilayka la ma wàccee ci yow minal kitaab ci alquran li ma wàccee ci yow ci alquran mu ne jàng ko yow mi wàcc xaaj suuf del jàng sa xaaj suuf yow mi wàcc kaan bi yëpp di jàng sa kaan bi yow mi am benn saar wala ñaari isib saa waqee jàng ko ut lu maa uhiya ilayka minal kitaab bi téere bi lu ma la ci jox bu ko sàgganee dee ko jàng alquran loo ci xam dee ko jàng ndax bu ëllëgee yomal xiyaam da lay jëriñ de dañuy wax ne kenn ku nekk la mënoon ci alquran ne ko jàng boo jàng rek mu nekk daraja jàng boo jàng mu nekk daraja ci biir aljanna nga jàng di yéeg rek di jàng di yéeg rek ay boo dee xaafis laa ilaha illallah balaa kaan bi jeex foo jëm ci aljanna danga ko we de balaa kaan bi jeex boo jàngee rek yéeg boo jàngee rek yéeg jàng rek yéeg ñu ne xaafis quran nga moo tax xaafis jar na lu ne fee ba mokka alquran jar na lu ne ci àdduna waaye tamit nag ñaari isib baax na tamit ñaari isib ak a baax xool ñaari isib gis nga am booy mokkal nag fexeel mokkal amee sa bism gis nga ni mu bëri aaya xam nga laa gàtt ay daa bëri ay boo jàng yéeg gis nga lu la gaa di rawee du bëri de fee daa gudd utlu maa uhiya ilayka min alquran loolu lay tekki rasulullah doon waxal ne ko li ma wax yu ci yow ci alquran de ko jàng waaye ñun lay waxal waaqimi salaa taxawal julli juróom mu ne del julli dëgg xam nañu rasulullah waaye rasulullah dina julli kon ñun lay waxal waaqimi salaa yow mii dama déglu yow la alquran nee na aqimi salaa del julli julloo tisbaar ba pare nga julli ko dama nelaw ba julloo tisbaar mën a julli ko nga yeewu fajar teel bijanti ba ay 9 heures ñu taxawal jàng nga téye si yaare war dem jàng ñu ne la aqimi salaa nga ne bërët gannaaw dem ci néeg bi allahu akbar julli aqimi salaa géexe bi da nga ko nelaw ba ay 2 heures du matin ndiki julli woo géexe ñu ne la pëng nga ne la béyek ñu ne la aqimi salaa taxawal jugal julli mbooleem saa woo ñàkkee julli rek alxuraan nga wax ak yow aqimi salaa alxuraan fay dox waay ñu ne ko wax mu ne inna salaata naka julli tanha fay tere anil fahsha ci lu ñaaw wala munkar ak lu bon shar'an ne julli boo koy def dootoo mun lu ñaaw dootoo mun lu bon moo xam xawlan la moo xam fi'lan déggoo ma de waay mu ne julli boo koy def dootoo mën lu ñaaw ci wax dootoo mën lu ñaaw ci jëf ndax julli gi moo koy tere moo tax julli julli
waaw kon ndax kon ban julli la alquran di wax ne tanha anil fahsha'i wal munkar parce que ñu ngi gis koo xam ne saa woo sëppe sa jëm mu sëpp ci yoom te buy génn bu nu jàkk ji moo gën a bon buy génn bu nu jàkk ji moo gën a bon waaye waxtu yëpp ci jàkk ji lay ñëw di julli te moo gën a bon kon waaw inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kon lan la war a doon xam nga dama wax léegi ne alquran léeb la fa am lu peen bi mooy tax nga xam yi ndeysaan waajaa ngi wax ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mu ne bu fekkee da nga ko taqoo mu ne ndax ay takunu sababan fi tathirihi anil fahsha mooy julli gi mooy nekk sabab yàlla waxul sabab nag yàlla wax ne jëmm julli gi boo ko def rek mu dóoru ñaawteef mu dem ñaawteef dootoo ko mën a def ci lu julli wallahi saa woo jullee dootoo def lu ñaaw saa woo jullee dootoo def lu bon amatu mënatoo ko bakkani mënatu ko mu ne bu fekkee sarta ya mat na ak teggin ya tabaarakallaa moom jublu ba mu ne ak laab ga min xadasil xissi wal maanawi xadasul maanawi noo koy amee ci sariya xadas mu ne ci toj goo xam ne toj gi bi maanaa daal da ngay laab ci zahir laab ci baatin léegi nag loolu la bëgg mais nga laab ci zahir laab ci baatin maanaam léegi saa woo julli teewlu toroxlu ba yëg ne yow neewoo fi mu ne yow sa julli googu tanha anil fahsha'i wal munkar waaye ma ne noonu la ko gaa yi defee waaye bi mu wax laabu maanawi la gaa yi mënta am te boo amut laabu maanawi sa julli gi mënta nangu gis nga ca zahir bi ni muy laabee noonu la sa biir gi mën a laabee julli gi doog a mën a nangu wallahi ndeysaan kon da ngay laab ci zahir laab ci baatin sa julli googu julli tanha anil fahsha'i wal munkar waaye laab gi bu yemee ci raxas ndox rek mu set julli gën a bon xool leen ko rek doy wàlla lu ko ñi mu ta wax dafa am benn waay gis nga li may wax nii dafa xew ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waay boo xam ne ansaar yi la moom ci gannaaw rasulullahi rek lay julli waaye moo gën a bon leen te waxuma la si suma gannaaw man de gannaaw rasulullahi lay julli waaye bàkkaar bu ne mu ngi koy def gaa ñu bool ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñun ñu ko ki waa ji de day julli de waaye nag gis nga moo gën a bon lu ñu lay def bàkkaar bu ne def mu ne waaw inna salatahu satanhaahu waaw daa pareegut waaye julleem ka bu jullee rek dina ko tere waaw wallahi wax na dëgg inna salatahu ñu ne am mu ne satanhaahu siin bi gisoo ko sa yaalamuuna gadan man il kazaab al ashir siin nga mu ne julleem nga bàyyi leen ko rek waaye gis nga keroog ba mu demee ba julli allahu akbar kabira lépp la baax sa tanhaahu gisoo ko waaye yow mi mun a yem ci julli gii sa yére nay set wecc sa yaram nay set wecc na ngay taxaw fu set wecc naan allahu akbar te toroxlu def sa xel mi ci yàlla ba ngay pare foofu nga tollu maqaama la nekk fa ok boo ko rombee rek gis leneen gis nga boo ko rombee nag ba julli piir sa julli gi doon dagg alladina hum ala salatihim julli gi day sax waaye mu ne julli nag lu mu rëy am na loo gën a rëy wala zikrullah la ilaha illallah mu ne akbar hop waaw kon lan moo tax ñu lay fekk nga toog di zikar ti sa kuréel gi ñu la jóg a julli te boo julliwul dal sa kaw te alquran ñu ne wala zikrullahi akbaru dëgg la de waay du moro bi julli de waay zikrullah la ilaha illallah waaw dëgg la de waay ho maa la wax loolu mu ne
ndax zikrullah gis nga julli wax na ci mu ne julli koo xam ne julleem gi terewu ko ñaaw ak luñ bon mu ne kon julleem googu du ko dolli ci yàlla ndare boo sori yàlla déglu de mu ne koo xam ne julleem gi terewu ko mooy yàlla terewu ko def lu muy def mu ne julleem goo xam nga lu mu koy jëriñ sori yàlla kon yow mii di julli te gën def lu bon di gën def bàkkaar xool sa bopp de zikrullah akbar mu ne abi darda mu ne yonti moo ne xanaa duma leen xamal lu gën ci jëf yi ak la ca gën a sell fa seen borom moo ca gën a am daraja te moo gën ci yéen ci joxe wurus ak xaalis moo gën ci yéen ci ngeen dajeeg noon yi di xeex ak ñoom ba ñu rey leen mbaa ñu rey leen xaalu ñu ne ko balaa ya rasulallah mu ne zikrullah dégg déglu yonti bi lu wax de mu ne xanaa duma leen xamal yéen suma jaam yi li nga xam ne mboole seen lu nit di jëf moo ci gën kon julli bokk na te moo ca gën a sell moo ca gën a yëkkatu daraja moo gën ngay joxe wurus di ko saraxe ci yoonu yàlla moo gën nga joxe xaalis di ko saraxe ci yoonu yàlla moo gën nga jël sa jaasi dem di xeex ci jihaat ba ñu rey la mbaa nga reyee ñu ne ko ankay mu ne zikr di leen wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mu ne zikrullah toog di zikar yàlla mu ne moo gën yooyu yëpp dëgg la de waaye wala mën na ànd ak bokkaale waaye laa ilaha illallah boo ko def mënta ànd ak bokkaale gis nga ba nga ne laa ilaha illallah nga dàq lépp waaye bëgg nit rek mën naa tax nga def xeex yi ngistal mën naa tax nga saraxe ba yooyu yëpp jeex yooyu yëpp benn bu nekk mën naa ànd ak bakkaar waaye mën na ànd ak lu dul yàlla waaye laa ilaha illallah mënta ànd ak lu dul yàlla moo tax moo gën ñëpp mooy benn baat boo xam ne rasulullah yi nee na bu àdduna yëpp tegoon ci balance moom ñu teg ko ci balance moom mooy daane ma ne waaw ndax dara dafay nekkul nag dara dafay nekkul di bëgg a fay teg laa yàlla bu ñu ko doon teg moom rek la ñuy teg ndax leneen nekk fi di waaw kay seet mu ngi noonu mu ne dañoo ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban daraja moo gën ci yàlla maam nit daal ban jaamu yàlla moo gën daraja loo xam ne boo ko defee si daraja day rëy ci yàlla lu gën mu ne azakirunallah kasiran ñi nga xam ne ñoom fuñ toll dañuy zikkar yàlla fuñ toll seen xol tooy laa ilaha illallah laa ilaha ñu naan ñii dañoo def ci yàlla xoolal def ñii foo leen fekk zikkar rek ak a baax waaw moo tax gis nga am na ndeysaan benn kuréel ay bu ñu amoon kuréel orienté tuuti kenn du leen gën ñoom fuñ toll ñu ngi ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ñu ne fa la góor yàlla di lëmbee dëgg la dewaay laa ilaha illallah mooy gaal gi jàllale góor yàlla yi laa ilaha illallah mooy gaalu góor yàlla yi gisoo ko moo tax mu ne ñii zikar mu ne ñooñu ñoo gën daraja fa yàlla ñu ne ko rasulullah zikar kon moo gën xare mu ne waaw waaw mu ne boo demoon di xare ba rey ñëpp takk lépp deret mu xonk coy ndax deret mu ne loolu lu mu am doole kii zikar moo la gën waaw kon zikar imaamul Junaydi nga xam ne moom tabaaraka la ci gaay la bokk mooykatu yàlla bu ko dikkalaan maanaam pour ne ko damaa ñëw tuub si wala boo xam ne yéeféer la laa ilaaha la koy jox moom tuubagul de ne ko demal zikar lii da koy jox muy zikar di ko jox muy zikar ba xol bi leer mu ne waaw ndax bu ñëwee rek mu tuubal ko ne ko del julli nangam lu mu julli du baax lu mu def du baax waaye da ngay leeral xolam ba ci zikar ba bala nga xam ne balaa nga ko tuubal sax fekk xol ba nangu na moom noonu doon dóore gaa yi waaye wax na dëgg loolu mooy tarbiyatu ruux ba tey mu ngi fi nag nit ki li koy dimbale mooy nga raxas xolam ba defar ruuxam ga raxas ko defar ruuxam ga ba mu set wecc bu ne allahu akbar as di jaayu allahu akbar kabira wallahu yàlla yaalamu xam na ma tasnaun la ngeen di def yàlla na yàlla def jàmm fatiha saadul fatih